Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. man li may laaj mooy man maa mënta liir wala maanaam da ngeen a yëgagul information bi wala tey laa mës a gis ku ñu jëlee ci liggéeyam sax xol sedd tey xam nga man ab julit laa bu leer nañ waaye tey laa mës a gis koo xam ne dàq nañ ko fa tiraangaam di jóge sama xol bi sedd Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko président de la république yeewi na ko nee na ko mën ngaa dellu ci tey Cheikh Omar lii de boo amutoon moom ma rus moom Cheikh Omar Diagne dàq nañ ko xanaa loolu yëgagu leen ko ma ne lii boo amutoon ma rus moom fi taxawee ni mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat ñu ni Thiel wax na fi ci yonent bi wax na fi ci Caaroy 44 waaw léegi nag Jomaay wax na ci yow yaa doon wax ci nit ñi tey nag Jomaay ci boppam moo wax ci yow nee na la nga dellu ci tey ba jamono neex laa ilaaha illallah Cheikh Omar Diagne mag ñi ku yebu wagar leen de dox leen cër bi leen yàlla jox Cheikh Omar da ngaa war a régler nag xam naa di nga génnaat di buqi wala sa bopp beeg sa maaxana mu ñaaw waaye baax boo amul sens des na la dàq des na la tëj xam nga dàq gi moom officiel na dàq na la waaye boo amul sens danañ la tibal añ ndax réglé woo ñoo na mbindum Sëñ Tuubaa mbindum mag ñi dañ ko war a defaraat ma ne ko yow même buñ ko doon defaraat buñ ko xooloon ba xam ne njuumte am na ci buñ ko doon defar Cheikh Omar Diagne yaa koy defar yow fa tabarakallah foo jëm nag mën naa am yiwu yàlla dina fa jëm waaye foo jëm te réglé woo itam nii rek ngay mujjëwaat foo mën a dem boo yoroon ab kenkaayeri sax tey wax sa waxi do fii bu ginnaaw suba ak jàmm doo xëy Cheikh Omar régleel te xam ne réew mi mënoo koo dee réglé mënoo koo réglé Omar Diagne régleel noppal sa bopp noppal sa njaboot bala ngaa jékki des na la yóbbuwaat 100 mètres de ndax no toogoo noppi woo waaw Jomaay jërëjëf lii nga def nag daanaka ci kàddu mbooloo nga ko defee moom waaw ñu bari nga ko defaalal de waaw suñu xol sedd na ci yow daanaka tey mën naa laa julli waaleel sax bu la neexee bul julli de kàddu mbooloo dëgg nga jëfandikoo de Cheikh Omar Diagne libéré fa tabarakallahu waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu tey ziara waa réew mi ndax réew mi nag loo ci mën di dégg nag dañ ci am wàll moom te bëgg muy dox lool nag jamono ju nekk itam ku yàlla tànn ni moo gën ci réew mi rek ba tax suñu borom tànn ko mu jiitu kooku képp moo fa war a nekk kon Bassirou Diomaye ñoo ngi ñaan saa su ne sa seru tur woowu di mbégte yàlla na ko yàlla saxal ci sa mbooleem loo jéggi rek mbooleem say jéego ma dégg nag ñu ne Cheikh Omar Diagne poste boobu nga xam ne da ko yoroloon askan wi jëlee nañ ko fa ndax li ëpp ci askan wi wala ñenn ci askan wi jàpp nañ ne ab tooñkat wala ku ñàkk a xam seen àq waru leen a jiite daanaka nag waxoon nañ waa àddina neen kii dafa xamadi ndax da ko doon jëmee boobu ci murid gi jëmee ko ci sëñ bi waaye ñu bay dañoo yaakaar ne woon yéen murid yi nangam maanaam pànk gi ñoo jàpp ni ñi ñoo pànk rek waaye dara waaye nag aga tey muy dafa weexu donc léeg-léeg dañuy ni tooñ sax ndeysaan ba noppi dañuy tooñ ba noppi te du mën a kii waaye réewuñ ni loolu naa onal rek on mu génn nag wax tirailleurs yi li mu ne wax ni traître lañu ndekete baat boobu baat bu métti la ndekete ñu baax ñoo sotoo ci tirailleurs yi te ndekete tirailleurs yi aka ñoo baax aka ñoo njàmbaare mu génn ni ay traître lañu ah loolu nag moo tax ma dégg ni jëlee nañ ko révoqué nañ ko ci poste boobu jëlee nañ ko fa ba teg fa kun tudd coon ñu ngi ñaan suñu borom defal ko ndimbal moom fa fal defal ko Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi noonu sëñ bi rek lañ am ñun cëri àddina yi benn yitteeluñu ci du député du ministre ndax xam nga wax dafa jafe waaye man politique taxumaa jóg maanaam man du ma politicien damaa bokk ci ñi dal nga xam ni dañuy jéem a nattale nag ki yàlla bëgg mu neex rek a fi nekk man samay waxi daaw ku mu neex rek mën nga ko indiwaat ren waaw waaye nag dàq kii nu ko dàq du caagi ne ay lu naan jullit bu ko lu metti dalee wala yooyu déedéet lii dafa nekk lu baax ci moom loo xam ne am mbind la da ciy jël bind ci ni Sénégal am na luñ soxla woo am nañ ay vertu am nañ ay jikko am nañ baax am nañ melo woo xam si ku bëgg a jiite noonu nga war a mel nga war a doon ku woyof ku am yërmande ku respecté nit ñi parce que fii jël kàddu nit ñëpp jox la ko taxul nga moom nit ñi waaye tey jii nag xam nga ni ndekete daraja ji la faloon mën na laa folliwaat su ko defee yàlla nga am métier moo xam ni métier la mu baax ci yow woo xam si doo ci mën a noot kenn
da nga ciy jox ñëpp wa yuti kulli si faddin fadluhu kenn ku ne nga jox ko lay dara jaam waaw waaye nag moom mu mel ne ay jiiteeg yooyu bul ko defagul fii ak noppiwoo ci sa wàllu jikko jooju yow Cheikh Omar Diagne xamoon nga ne da nga rëppeelu loolu man loolu alxuraani fajar la lënd muk fajar maanaam koo wax ni ko ci leer la jëm boo ko waxee ba noppi alxuraani fajar la demal tëdd nelaw te yàgg-yàgg dana ko gis lënd muk timis kay moom moo wóorul moom kooko xaarloo dina xaddi waaye lënd muk fajar ci leer rek la jëm tey jii nag sa mbir nekkoon na ci waleeli isa yasli ak waleeli isa yaxsa waaye tey jii nag wal fajiri la moom waaw su ko defee nga demaat jàng ni ñuy yaroo su ko defee ñu doog laa jiite waat man daal lii moo ci sama gis-gis Mouhamadul Bachir Jumaay Fay yàlla na saw yoon àgg yaa ñi ngeen àndal ñëpp maanaam mbooleem wërsëg bi suñu borom joxoon ña jiitu woon ndax kat sàkkuteef buñ la ko defalee itam nag da ngay sant nag mbooleem wërsëg bi suñu borom defaloon président yi jiitu woon ñoom ñeent yàlla na ko ful jox la tam seddu guy xelum mboolem président yi àdduna bi ak seeni xeeti wërsëg ak seeni xeeti jàppandil ak seeni posé yàlla na suñu borom not lépp nottil la ko yow nga yóbbu réew mi fu nga ko bëgg a yóbbu waaw Cheikh Omar yow su ko defee comme professeur nga delluwaat ci amphi yi te la ma lay dénk mooy bul jàngal nit ñi arrogance yëg sa bopp bu ko jàngal suñuy doom waaw loo rek la moom yàlla boo maanaam yàlla na nga am métier moo xam ne moom di nga ci mën a yor sa njaboot yor ci sa bopp waaw ba keroog ngay am tranquillité mooy yaru su ko defee su boobaa soo demee ba noppi soo génnee wax ko ni yaru nga dañ la ñaanal nga jox ci poste yi ndax nun bokk taalibe yi nag bu kenn jàpp ni maanaam li nii naqari nii coow rek lañ ci man ndax am nañ suñuy dog yoo xam ne itam dog yu wér la ndax saa bu la nit ki tooñee donte président de la République moo la tooñ donte président la Gabriel tooñ na la nga xam ni daanaka ñu bari mënaluñ ko dara yàlla mënal na ko dara boo ko booleeg suñu borom mu duma ko yàlla maanaam yéen saa saa doo watlu ñaanu kun tooñ léegi nag àddina moom da ñeneen ñi waxoon ni tooñu leen ñi naan tooñ nañ ñi naan tooñu léegi nag àddina att ne ndekete ab tooñkat la ndax tooñ na fi tirailleurs yi traître la leen wax waaw léegi nag loolu yëpp këpp na sa kaw léegi nag keccet mbeccet murit gi moom bu kenn ni murit gi nangam ndax ba mu leen tooñee ban ko waxee dañuy wax ne yéen da ngeen a bari histoire nangam yéen nangam da ngeen a fanatisme ñu ngi naan nangam da ngeen a bëgg kii nangam léegi murit di bàyyi toog jàpp ci yàlla jàngi seen alquran seen waqaf jàngi seen xasida ñaan suñu borom atte werd léegi nag mu dem tooñ ñoo xam ne moom boobu leen tooñee semaine bi ñaari yoon dil siwu fi ñaari yoon ndax état bu loolu man réegi ana am sax ñu wax ne kii waa da cee kontaan fekk man jàng gi mu ci jàng gi mu ci jàng jamono man loolu rek ma ciy bégloo waaye du man cëri àddina yi man mokkalu ma ko sax ni muy demee kenn mësu koo gis rek kon nag man daal yaakaar naa li war a am moo am waaw ndax màggal Tuubaa fekkaatoon ko fi moom fekkaat ko ci moyen des généraux day kii lool suñ Tuubaa nag moom suñu borom batalewu ko kenn moom ku yaakaar ne da ngaa yor daraam ndax na sa bopp daawtuhu waxdi la dal xaamuusi bil Mustafa wa xurmatan naamuusi wiqaayatan tunji min at-taflisi wal makra wal baxra wal makra wa min iblisi qultu wa ayaamis darat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi loolu suñ Tuubaa wax moom yàlla la doon jëflanteel ñaan ko ba noppi saa bu ko ñaanee na ko walam yakkil nii li ahad ak wala takkil nii li ahad bu ma wekki ci kenn bu ma batale kenn ba yàgg mu ni batale wu ma kenn dama koo may gis nguur yi fi nekk dañuy dem par benn di jeex régime PDS di jeex régime APR di jeex régime PS di jeex régime kii waaye régime Sëñ Tuubaa dafay sax ok loolu moom moo tax tiituñu ci ñu fal kenn fenn loolu duñ ci tiit ndax ko xam si yorul sa dara addiye ak njël mun tax a jug te loolu maanaam mën nañ koo liggéey moom loolu te Sexero waxoon na ni lépp lu njàmbaar mën a liggéey du ko ñaan suñu borom man ci yooyu laay wax sax ba wax naan am na wax ju xorom ju ma doon wax
naan soxna mëtta ñaan yàlla soxna mëtta ñaan yàlla waaye soxna moom da nga koy ñaan baayam rek mu may la ko murid yi incha allahu dañoo fas yéene di liggéey di bay seeni tool di ñaq àddiye li sëñ bëgg moom ñu koy def loolu ajuñu seen yitte ci benn ministre ajuñu ko ci mennum njiitum réew kenn koo xam si te tey jii su ma ko waxee nii bu dee du dëgg rek maanaam nañ ma jubantil kenn ku kun jox batalib Sëñ Tuubaa nga def ko sa poos amul yaddi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytini iza jalabtu lil ilahi jalaba wa in sharaftu lil ilahi salaba waaw kooku mooy Sëñ Tuubaa birazu man barazani birazu man yu barisul muntaqimu bariza man waaw loolu mooy li yàlla def incha allahu moom bëgg ko daal yitte ju réy la ndax xam nga nag Sëñ Tuubaa xéewal la ci réew mi du maanaam sëñ bi jëmmi sëñ bi xéewal la ci réew mi Tuubaa itam xéewal la ci réew mi loolu nag su ko réew mi xamoon rek noppalu waaw loolu képp la kon nag Basiru ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci soppi googu nga ko soppil ab liggéey soppi googu nga ko soppil ab liggéey mooy jële ko foofu loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax ndax loolu nag day apaiser day indiwaat jàmm ndax loolu man xibaar bi sax ma xoolee maa ngi naan ndax wér na waaye bu ma gisee décret laa ne ah lii de kenn koy jël nag moom décret nga xam ne dañ koy xawoon roole kun fa yokku ne àddina ko fi doolu ndekete décret daal yàlla am kattan te mën a may te mën koo maye waaw ndekete décret daal moom mooy fal ndekete décret daal mooy folli décret ko faloon ndeke moo ko folliwaat